Serigne Fadilu mooy weer wi leen di jox leer banoo balla nu joomoon bi diw saful weer Serigne Fadilu mooy weer wi leen di jox leer alil Fadilu mislun fala taxiiso imaaral bi jawaabin fataaraiso na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin ba Serigne Fadilu lay def borom Tuuba na ngeen seere ni fekk jàngu leen siin ba Serigne Fadilu lay def borom Tuuba Serigne Fadilu laajal lu la neex laaj ku Seex Bamba di baayam dafay aay kaaj Serigne Fadilu laajal lu la neex laaj ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj Serigne Fadilu yaajal fu la neex laaj ku Seex Bamba di baayam dafay aay kaaj Serigne Fadilu yaajal fu la neex laaj ku Seex Bamba di baayam dafay aay kaaj bu lislaam dafa nu pal da ngay door xaaj te Mbàkke ki mu soobee fi daamaas laaj bu lislaam dafa nu pal da ngay door xaaj te Mbàkke ki mu soobee fi daamaas laaj alil Fadilu fadlan fala yubaa laqad qad jawala ba wa sharata alil Fadilu fadlan fala yubaa laqad qad jawala ba wa sharata yow siyaare nga Makka siyaare Tuuba yónneen nga nañoo kenn nga def su booba ba ngay aj ña fi teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kurus yan yoroon di saw jaam ba ngay aj ña fi teewoon waroon nañoo raam te jébbal la kurus yan yoroon di saw jaam te labbayka te naa marhaban wa sahla tawaama te daanan la nuy si layla labbayka te naa marhaban wa sahla tawaama te daanan la nuy si layla hadiyaatuka mimman lahu daaru fa tuuba lahumu ba'da ma jaaru hadiyaatuka mimman lahu daaru fa tuuba bul yàq way kooku mooy jàmbaar bi ñëw dafa aji la ndeysaan la ndeysaan bismillahi ma jub way fii sëriñ bu tedd bi tey kookaa di sëriñ Muntaxa Mbàkke moo jara way bismillahi ma jub way fii sëriñ bu tedd bi tey kookaa di sëriñ Muntaxa Mbàkke moo jara way kii moo lewet yaatu lool maa xam gi daj na fu ne Seex Muntaxa laa di way kuy ñëw nga jam jaangi nii sëriñ Muntaxa Mbàkke maa xam gi mbooloo mi tey war na noo maare géej gi nii nan sa muduy naan may ñi daa xaare usal ci géejug yàlla gi tëgg tëm tambul sangul te duy ba ñëpp naa kaare mbay mi ma gis moo xawer murid ba tax looloo ñu yee samay wax sëriñ Muntaxa day teere dottal nga tey xol yëpp ndax sa xol bu rëy si ki nga mboolem ñi sa góor ba ñëpp ngay maare feexal nga ñëpp ba nu feex sëriñ Muntaxa Mbàkke wàccal nga ñëpp nanu jekke yaa tax ñuy maare li buur bi digle ngay def borom na noo waate sa fit wi ànd ak ngëm jàmbaar ga lay teede ba su lemet ànd ak bu la gendu ko yam man ba naati naa maare al Muntaxa la nañu fii dunya wala aaxirati tafsir mu ko baax jàmbaar la way na fi fol way fi Muntaxa daa boole ñaari jàmbaar moo tax tund bi fees après tout ku tudd seen fam bi jëlee fa fi Seex Muntaxa fot nga fa longal tuur ayo ala kii tege am ko sax ayo kon nag boo xoolee sa jàmm ak nekk ci yow lépp mooy xel mi ak bët yi nopp yi ak ruu gi nga xool asamaan si ak jant yi suuf si ak géej gi rab yi ak garab yi mbindeef yi dañu bare ba kenn mënu leen a lim ak nu ñu wuutee ci biir ak ci biti xam na ne daal jékki-jékki wuñ am faaw rek am na ku leen amal nag kenn rek la war a doon muy koo xam ne juruloo ñoom lenn tax mu dee jékki taxaw fenn muy loo xam ne xel mënu koo xalaat ba xam ko comme day daal di bokk ci li nga doon wax. lii nag am xaalis la boo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama moo ko wax mi ngi ci Sahihul Muslim dana nit bu faatoo jëfam yëpp seede bam des ñett
Sëriñ Sambay radiyallahu taala anhu dafa wax ni jamono ji ku bëgg a mucc da ngay dal sa bopp muccal sa ayib te it xool soo def baax wax ji rek a fi ne wante ku wet xam sa bopp naqar mooy am nu bànneex waaye metti mu ta ñàkk ci yoonu nga macha allah ana ko ci tege bil ilahi ma sant yàlla sant sun ñaari sayda yi fi ne di soxna mam bu sa mbàkke am mbàkke ñaar ay di fi lu adina sa mbàkke yaaram bu tëdd la soxna kunta moo ko jàngal du wetti te lii ma wax mooy dëgg ci wet sëriñ Bass Anta Ñaŋ mooy baayam xalifa daara bu sigi jël naa xam soxna mam bu sa yaa jëlawul mam jëlu ma sama billahi yaa jëlawul may karoon si jikka ak ñetteeli kawari li xaalis ko ñu kat sene waaj ko mokkal doo torox doo wàññi macha allah nee na xare yeneen tamit lay wax ñaata kanam la ak xare si jikko leen waaye du ko mokkal doo torox dégg ngeen ku mokk bu baax ngeen dégg ko daf ngeen mokkal ana nga ne ñaata kanam la waxaat ma dégg lu wolof si wolof ngir yàlla xaalis ma ni koori boppam Moustapha wolof jël bee sa neale sama roog dafa li mu karaw ga sa bopp Moustapha ñetti téeméer la leneen li si topp li mu juróom benn fukk jee karaw mooy karaw si kin ba koo moo koo xam gis la dóor li mu juróom ñaar junni jee karaw mooy karaw si kin ba ak ñetteeli kawar yi ni la xaalis ba waaju ko mookal doo torox doo wàññi macha allah rabbi taala nee na li mu juróom ñaar junni karaw la ak ñett la wax mooy karaw si kin ba kon nag moom macha allah taala jar na xam ndax ku ko mokkal doo torox ak doo torox àllaaxira te loolu jar na xam yéen tamit lépp moo barkeel ana kan moo ci topp suñ bos parti parole moo ci topp daa mel moom nga ñëw daa mel la parti parole waaye ndeysaan nee na sëñ Tuubaa ngeen fonk alquran sëñ Bass parti parole nee na sëñ Tuubaa ngeen fonk alquran nee na ko dem nga jënd ko di ko parfum baa nga denc ko fu gën a foor sa armoire wala nga jënd ko joxe ci daara yi baa nga fekk ko jaay alquran nga teral ko baa nga fekk ko mu alquran nga teral ko waaye jàng moo alquran génnewul ci mbir mi yéen tamit nee na da nga bëgg awaa alquran baa nga koy jàngale baa nga di ko jàng baa nga topp ñu koy jàng baa ngay addi yàlla ñu koy jàng bëgg nag mooy moom ko doon Mbàkke mbaaram nii ñu ne waa kon ñu doon suuf dunoo sosoo bind pàkk ñu ne waa ñu ne ku nekk dañu wut mbootaay bi nag biir mbootaay bi ci kees boo xam ne keesu daara ku ñëw joxe ñaar téeméer teg kaw ñaar su la ko defee ñaari at daara gannaaw fii loolu nag ñu ne suñu mbootaay gee ca koñ ba fële jàmbaar la ne màggal Porokhane dinañ jënd juróom fukki junni màggal Sëñ Fall dinañ jënd 200 000 cere Sëñ Saali dinañ jënd ñaar fanweeri junni daanaka yéen a ngi génne sa juróom bu ñëw du dugg nga jotal ko joxe ndax nit ñi leen ñoo toll foofu su ko defee balaa déwén bu amul kii tamit dina am mbaar bu baax donc wax dëgg yàlla xoolal ko nii ku nekk mu defoon fi mu nekk am xaalis dox te bu ñu nekk léegi da nga ko calculé ci diggante daaw ak ren daanaka jege na 100 000 francs te pare soobu yàlla na ko laaj dafa yàlla yonent bi moo ne nit ku nekk dërëm bu nekk dafa laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal foo ko jëlee foo ko dugal subhanahu wa ta'ala kurama iman islam islam manjulu shanti sallallahu ta'ala alaihi wa sallam moom na am na su borom da ko yónni woon bu ñu jàng bis gannaaw la weer dem ah léegi dégg nga waaw ah noo tudd Cheikh italien waaw moom Sénégal fu naax oh kon dégg nga gars yi dañu fee naax ay sant yàlla subhanahu wa taala neeman imam islam yérende sallallahu alayhi wa sallam ko ñaan ci borom bu ko yéne ci jàngal dalal yàlla leen mo may
waa tey comme daa mel ne mbokk yi théâtre bi bëgg a def kon day way xale yi théâtre ba nga dugg fi te présenté wu ñu ko waaj ay waxaar li dafa leen bu kenn taxaw ci ceeb bi ci di bismillah bu kenn taxaw ci ceeb bi amucu dañuy yëkkatiwaat ay kàddu yi cant yoo xam ne daa jóge ci soxna Maam Bousso jëmaat ci mbooloo mi daanaka cant yi fi waroon a def yëpp ñi fi jiitu woon kilifa yi wax nañ ko yi ci ëpp solo yëpp wax nañ ko wax dëgg yàlla yeneen ni tamit soxna Maam Bousso xolam fees na ko waxal ko bopp ci doon ay cant yëpp soxna Maam Bousso waxal na ko bopp xanaa dañ ne cant lu doy rek ndax nit ku la defal lu baax xaw nga sant ko looloo tax soxna Maam Bousso ne ma naa yëkkatiwaat kàddu yi mu doon kàddu yi cant ñu demale ko ci mbooleem koo xam ne rek soxna Maam Bousso nee na invité woon na la soxna Maam Bousso nee na ñëw nga soxna Maam Bousso nee na képp koo xam ne joxoon na la ab leetar tuddee sa tur ak bu ko tuddul leetar boobu ñëw na leetar yi nag dafa takkuwaay boo xam ne mënuñu kenn ku nekk ñu jaar sa tur ak sa sant waaye nee na mi ngi leen di seereel ne képp koo xam ne joxoon na la ab leetar rek leetar boobu indi nga ko kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax soxna Maam Bousso nee na mi ngi leen di sant sant boo xam ne ndax bâche bi ni mu yaatoo ak ni mu guddee ak ni mu rëyee nee na boobu ba tey yéen a ngi fi toog ku ne xam na ne guddi na waaye alxuraan jaral gu leen jaar ak soxna Maam Bousso Mbacké jaral gu leen jaar moo tax ngeen toog ba réew mi ndax am na ci ñoo xam ne rek daana fekk ñu nelaw bu yàgg kon soxna Maam Bousso nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem nee na nag jëru mu tudd tur mi ngi sant waa koñ bi mi ngi sant ñi jàpp ci bis bi ku sori moo xam ku jege la moo xam ku sori la jërul ñu dul dur waaye ku ci jàpp rek ak moo ci jàppale soxna Maam Bousso nee na sant na la bu baax a baax a baax képp ku joxoon invitation loo sori sori wuy si nga ko képp ku joxoon leetar loo sori sori indi nga ko te def nga ci dara kon ñoom ñu ngi leen di sant te di leen gërëm guddi na nag moo tax kàddu yi daanaka duñ ko mën a guddal ndax wax dëgg yàlla li fi jaroon a wax lépp kilifa yi wax nañ ko soxna Maam Bousso nee na mi ngi sant waa koñ bi cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem comme ni ko kilifa yi waxee yor daara ci koñ dafa metti leen di sant di leen baalu àq di ñaan ngeen baal ko ngeen jéggal ko ndax dëkk ci donga dafa metti di sant ñi bokkal kër gi ñëpp di sant ñi bokkal famille bi yëpp ñi bokkal borom daaru ñi bokkal maam Thierno ñëpp mi ngi leen di sant jërë ngeen jëf kon sant gi wax li fi ëppoon wax kilifa yi wax nañ ko ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf soxna Mariama Kounta mi nga xam ne lii lépp moom la nee na daa nekk ci ab tukki waaye waroon na fee bëggoon na fee teew waaye nee na loolu moo tax teewut waaye nee na lépp lu yëngu rek soxna Mariama Kounta moo ko yëngal ndax moo def ci ñoom xam-xam bi bañ man lii tey kon ñi koy sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem jërë ngeen jëf seeni wërsëg ndax am murid moom bu nangoo joxe da koy ñaanal suñu borom may ko fan may ko gudd fan ak xéewal bu bari kon waa Miftaahul mun naa ñi ngi ñaan waa Miftaahul Xuyóor ñi ngi ñaan Maam Bousso nee na mi ngi ñaan Serigne Touba yokk seeni xéewal te yokk seeni fan réew leen ay mag te ngeen doon ten mag ñu barkeel ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf jërëjëf Ba yow tamit jàmbaar ka dañuy daal di continuer rek dox waa théâtre bi daal di wàcc ñun amee ñu fenn wàccee jox leen ñu daal di doxal incha allah bu kafee bu pare rek mu daal di jeex ku nekk da ngay présenté loo tudd ak looy seen théâtre jeex na ngeen commencé. salaamaaleykum yéen mbooloo mi ñu ngi leen defal théâtre bu naan jirim ak coonaam ci kër gi man nag maa siy njóoba may tànta ji bëri solo lool. asalaamaaleykum yéen mbooloo mi ñu ngi leen defal théâtre bu naan jirim ak coonaam ci biir kër gi man nag maa si tudd Aïssa ñu naan ma jirim. Akiran bi ya boy. Engagé nga de. salaamaaleykum yéen mbooloo mi ñu ngi leen defal théâtre bu naan jirim ak coonaam ci biir kër gi man nag maa si nekk caat jox ko. bu sànni la ko. salaamaaleykum yéen mbooloo mi. Serigne Faye jógal. ak coonaam ci biir kër gi man nag maa ci tudd Nabou Nana ñu may wax xale si jirim.
Assalamualaikum yéen mbooloo ñu ngi leen defal théâtre bu naan Jirim ak Coona ak Seydi man nag maa tudd Seyda yaa ko doon waaw loolu bett na Assalamualaikum yéen mbooloo mi ngeen defal théâtre bu naan Jirim ak Coona ci biir kër gi man nag maa si nekk sëriñ da yàq bi may woowee yaatu marché bu naqari bii lu ko amul jën amul dara amul xam nga fu ñu jëm ak Macky Sall ay jën yu wànneen lañ lay jaay 600. Waa xaar ma woo leen. Bay sax naam tan jaar wuyu leen. Waa nag si loo ne. Waa doom ne ça va. Ça va bien. Waaye nu bele ni. Yow ni nga waane. Waaye kii du nabu naana yéen. Si loo nekk. Yaa ngi si jàmm baax. Waxoon naa du ma wax nabu naana. Maa lay wax nabu naana ba mu saf. Waxuma lool. Yéen daal man ngeen heure bi ñu jàngi. Yéen daal man nga heure bi ñu jàngi maa fi romb jël leen. Daa am lu ñu doon def waaye pare nañ. Yow moom jàpp ko noonu rek lu ma wax nga jël samay wax tege ne dëggal say wax waaye baax na àdduna. Waa nañ leen dem. Ay caat yaa ñàkk jom man nga heure bi ko koowee rek nga jël naa rek tañ ñu gàncax sa yoon nekku doomu ndey tey dama kontaan suñ classe maa ko jël première. Félicitations. Merci. Même suñ classe maa ko jël première. kon xol day gisee waa caat tey loo jël. Caat moom la woon fa woon rek. ay caat yaa ñàkk jom duñ waxee rek nga jël naa rek dangaa jël roona sangoo ko di woo sa ndey ji sa kër ga yaru la. sama ndey nag yoonam ñëpp sànq ba tey maa ngi lay bàyyi ngay ratatati mel ni béyu mbokkam réer. yow bàyyi da ngaa exagéré waaye suñ demee si kër ga dana mel ne mbaxalu parce que. waa caat yaa wax ci lii. maa ko wax da ngaa bëgg ma dolli. ay caat jàppe ko noonu rek duñ waxee nga jël sa làmmiñ wi daas koo daas ba mu ñëw nga jëmale ñu ko waaye demal rek àdduna sa kanam fu war leen jëmaki boppam sa kanam wax dem layu. man loolu laa ko sax. gaay yi gëj naa sama WhatsApp bi de. salaamaaleykum waaw groupe salaamaaleykum askan ku jaba jaan si loo leen lekk te yéen a si jàmm. naka résultat yaa ngi nii. bokkul ma gone gi oh du may wastum sobre bu ñëw yàqal ma ko yow lu ma defoon ba ngay kër génn kër gi. Anta damaa jëli woon sama résultat yi xanaa gisoo premier laa jël. lu sama yow sa premier yow ko ma la woon bala maa génn kër gi nga dem raxas sa nabi. Anta damaa sonn. yow xanaa kii damay fonto di ma nga raxas sa nabi laa la wax. nga may sabak sa kanamu baay gi nga yore. ay dogaale nañ sama doom ji ay ban samba boy dogaale sama doom ji waajal lan la. xanaa nabu naana ak ki dayam de ñoo nekk sa classe ba lu ne ñu ma koy wax maam maa jël ndaare ñoom ñoo dëgg pee. waaw bul wax dara nabu naana moom du ñëwee fii dana mel ni maxalu naana ki ñëw ki dayam de moom dinaa la yóbbu fa ma yóbbu la ndayam ak baay bi defal ma la ko dem dugal ma dem yóbbu la dugal ma jox la sa kado ndaare. waaw kado ndaare nag. ah caa moom nga jël nii. maaleykum salaam. doomu ne si loo nekk gëj naa laa gis. wéy ko yàlla saxal ko. bu ñëwaat ñu tourné. dama laa soxla woon. toogal. ah. temps yii de damaa duggure ba yàq. duggure damaa nga def si temps yii. benn 25 dong laa ko yore dafa yu daara xale yi la. dara dee. nga jël 25 nga natte ko mën naa am balaa weewee de yàlla ñëw baa mu yónnee. waaw wax nga dëgg sax ndax ñoom seen daara jee salayam ay seng yu fukk la du fekkoon sax terrasse ñu mën a wax seen daara jee lu njàngee say lu njàng suba waaye man doomu lay waxuma
nga loolu lépp ndax sama doom ji di jaar heure bu kompoowee dagg naare te ki naam de moom heure bu kompoowee dagg premier man moom lu si pexe ana nga jaar ko fa nga jaaroon ndeyam ak baayam rek waaw wax nga dëgg sax xaaral ma jóg sol yére ñu dem du dëgg li may bëgg a def bis la ragal du ko def waaye ñàkk pexe la su duggee ma lay ko lay du jeex doomu day nan dem at naa dama war a jàng ñoo awañ ak jëli nag yéen ñaara yow su ma ko jëliwul rek du ko indi waaw nañ àndaale ba si buntu kër Jagaan ko lang, dili yaman ni Aksay. Jagaan ko lang, dili yaman ni Aksay. waaw kër gi ko moom gën a bari bagage waa lii lu mu doon nii O finyo, ayag luwo, leng tak dyan. ñaanal lañ gën a war a jàng Ito lang sa ikan. Lo fi jawek ka. yow sëriñ yow yaa tukkutuk xam nga ne heure bu ma ñëwee sa kër gii jaaxle ma fa indi ndax sama doom jii di jaar heure bu kompoowee dagg naare te ki ndeyam dee moom heure bu kompoowee dagg premier ma bëgg nga jaaral ma fa nga jaaraloo ndeyam ak baayam Mo def ba mo de? dof moom du solution dee moom du solution na def rek génn sama kër sa biti fu mu xam jëm Tagintay, iya, tagintay. Ay, tagintay. Hindi na musa, ginakang ko lang. Dili yaman ni Aksay. Tagintay, ngay, tagintay, may, tagintay. Kung na musa, ginakang ko lang. Dili yaman ni Aksay. Kawan aku bar la. Dili fi ben pep. Wala ko suda. kër bii ma jël maa ngi siy ñaan yàlla naa am ab takkoo ginnaaw sama jëkkër dee na bu yaatu yàlla naa am takkoo bu ferox nag dama koy teg sëriñ Saka foofu. Taxaw ma ba. laa wala sire seexal bi ñaata la 250,000. kon 250 ba Jume. bi sama téléphone baa ngay tëjee gone gii lu ma dugg rek moo ma sa dugal xam nga 250,000 fu ma koy jëlee xanaa damay jaayi lox rek saa yi sama whatsapp sama groupe toppkaa bi gën naa si de asalaamaaleykum waa groupe toppkaa si loo leen nekk yéen si jàmm loo leen ma jox ay kaane te jamaa am ay kaane su ma amul kaane sama bopp bi day métti jaar naam yaay kaay yow sama yaay moom man la woon su ma nekkee TikTok bi rek mu may sonal waa kii lu nga xultu ni waaye lii lan la lii du sa lekk waaye tontu bi gàtt na de xanaa dañ ma kaa dencaloon maa tay gis nga lii gis naa ko gis nga lii gis naa ko gis nga lii gis naa ko waa kii ku muy yóbbu ah sama dawaay bee ko jaaxal ma dugg si biir laa la Soo yow nga sa loxo naa bu jaakaaroon ne moo war a jàng lii xaar ma def ko fii lii xaar ma def ko fii ndax moom du ko bëgg lekk bu ñëwee dana ko lekk waaye lii moom xanaa mu sama tante man la nga mu tegal damaa raxas bay bëgg a dee xaar ma dem ba xam Aisa. naam Kaya sa bagage, dang ko fay fato. yàqal nga ma sax lu tax ma réew jaat mi ma doon moo tax ma réew sama yaay mi ma jël teg ma ci kaw moo tax ma réew waa lii xam na ni xanaa sama yaay ma lak fi tegaloon dama bëgg nag ma bëgg nag wala yi neex na de dama koy lekk ba mu jeex muraake sama bopp baa ngi metti sax muraake dafa suukar jaar moo ko moom muraake dafa suukar jaar moo ko moom muraake waaye dafa suukar jaar moo ko moom tamare tamare de sama may ñetti téeméer caat réew na waaye lii musu ko ade tamare tamare jàmm de sama may ñetti téeméer moo tax mu neex ma tamare tamare muraake dafa suukar jaar moo ko moom waxoon na ma de kii bu ma nekkee sama affaire mu may sonal wàccal lu mu def nii dama ne bare solo gone gisi ndeyam lépp jël na ko wàccal yaa ko lépp waay sama doom ja dof la waay ay tata bu ñu jaaxal waay dinaa leen
salaamaaleykum. Aro xarit du ma ray waaye. léegi ñoom ñoo fi gën a mukka si kaare bi. yow laajuma la lu ma dugg suba ba ngoon yaa ma sa dugal man mii su ma la waxoon ko ma Sonko da ko kaw lu ma ko Sonko ko nay di ma rey waaye wax ma ko ngal Macky Sall yow bàyyi sa ruube yi man ko lu may ruube dama nekk si ay jafe-jafe yan jafe-jafe yow sama doom ji ma bëggoon ki na yam de donc naka yi nga yóbbu ma si yaa tukku mu def loo sama doom man mii naa yaa tukku léegi nii man naa sa kër gi la jëm si man nag maa ngi dem gàcce dina bàyyi borom doomu njaabu la sa kanam googu di ma tax a tubeeru baay yaa tukku sama gal nan dem si biir tu bi indi ma fi sama xaas la jës nan dem si biir leen na ana déggoo li ma la wax si bi indi ma fi sama xaas la jës oui suñu ndey waa lii lu mu doon tanta lii lan la lii du dara yaxal sama xaas la jës sa tukku ba xaalis lay wax yaa ko sa tanta kii ba xaalis lay wax kii dafa bëgg lan sa xaalis yaa nga nekk sa xol bi laaju benn xaalis sa tukku ba xaalis lay wax yow xanaa yaa ko sa tanta ba xaalis lay wax yow gone gii doon sabu nga de kii dafa bëgg lan sa rek waaye nga ne nekk sa xaalis bi sa tukku dama dimbali wax ma lii sa tanta ji ay at ci ginnaaw ñëwoon nga fi ne naa ko liggéeyal wu jëm mu dee ma liggéey ko mu dee mu ñëwaat fi ne naa ko liggéeyal jëkkëram tey mu ñëwaat fi ne naa ko liggéeyal wu ji doomu wu jëm mu dof ma liggéeyal ko mu dof sama xaas la ñës ay tante yaa ko si kër baa ko si nekk doom lay noppil borom tudd la may ñëw si kër gi yëpp nga may takkaloo comme ne sa doom naka te yaa gën a bon si àdduna baaxoo si kër baaxoo si kër tur maam Njóoba lay yu wisi na la waaye baax na rey ak dundal moom yàlla dong moo ko jagoo te àdduna bi jaal dong la kon dara wuru fi liggéeyante kon yéen mbooloo mi bu leen fàtte ne yàlla moo wax ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an da ngeen jàppandiku sama nguur gi wala tafarraqu boo leen tàggalikoo rek wanuñu waxuma la moolo ak dëgg féewaloo kon yéen sëriñi tariyaa yi ba leen di yàlla di jox xam-xam liggéeyante ak rayante ak yàqante taxul woon daneen koo mayoon ngir ngeen gindi nit ñi kon nañu bàyyi rayante ak werante yàlla defal nu àndandoo bëggante waxtasimu bi hablillahi jamii'an nanu ko buur bi defal may du samii'an kon yéen dooloon yéen a ko gisandoo yéen a néeg la boroom a cay fanaan te lu waay reeri sa loxo lay laaj ba déwén nag jàmm